daleen ak jàmm seen chaîne bi di NGTV Sénégal kii di Mary Teuw Niane di ancien ministre de l'éducation supérieure ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di àddu ci luñ tëj université yi kañ lay gaañ dëggantaan ci réew mi di Sénégal. ci li ni mel lu ci kii di Mary Teuw Niane xamal sénégalais yi mooy que ne lu état bu Sénégal joxe comme argument ci lum tëj université yi mooy que ne daa bëgg a sécuriser université yi. maanaam du bàyyi benn professeur buy jàngale université di dem di jàngale ji ba noppi di tiit ndax dinañ ko agressé waaw wala déet. waaye tamit ne état bu Sénégal leneen lu mu joxe comme argument mooy que ne waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal étudiants yëpp a ngi jàng ndax ñoo ngi amal liñ dippee ay cours en ligne. ci li ni mel nag kii di Mary Teuw Niane li mu xamal sénégalais mooy que ne ci luñ tëj université yi ci réew mii di Sénégal ñenn rek ñoom ñoo ciy daal di gaañu ñoo ciy daal di faqastalu ñoo ciy daal di ñàkk seen carrière te ñooñee du ñenn ñu dut baadoole ndax ne ñu bokk ci gouvernement bi nga xam ne am nañ xaalis ak ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ci réew mii di Sénégal am xaalis ñooñee jël nañ seen doom yi daal di leen di rawale bitim réew ngir ñooñee daal di sauver seen année scolaire u ren bi ndax ne ren année scolaire bi daal dina yàqu ba noppi te luñ dippee ay cours en ligne loolee baadoole yu mënuñ ko ndax ne ñooñee dañuy am tolof-tolofu jënd connexion wala ñu am tolof-tolofu connexion bu neex ndax boo nekkee ci yenn village yi pour nga connecté wu foofee day jafe lool. ne ci li ni mel waa état bi ñoo war a xoolaat seen doxalin daal di ibbiwaat université yi ci réew mi di Sénégal ndax lu ko mooy doomu baadoole yi rek lañ nam ma sacrifier ñooñee nga xam ne seeni parents amuñu moyen yóbbu leen extérieur pour ñu daal di sauver seen année scolaire ñooñee ñooy toogaat ci réew mi di Sénégal ñàkkaat benn année ci seen cursus scolaire bi te lu sabab loolee ñoom laalewuñ ci taqewuñ ci. kàddu yi ni mel la kii di Mary Teuw Niane di ancien ministre de l'enseignement supérieur ci réew mi di Sénégal daal di yëkkati daal di koy jëmale ci liñ tëj université yi ci waxtu bu ñuy wax nii ci réew mi di Sénégal.